أعوذ بالله السميع العليم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عين الزمزم المصفى ورمز المروة والصفا دعوة إبراهيم الذي وفى وبشارة عيسى المقفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى إلى يوم الجزاء الأوفى. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di nemmeeku di ñaan yàlla suñu nuyoo fekk leen ci jàmm leen di dëgtal seen émission rihlatun ma alquran muy tukkik nemmeeku ànd ak alquranul karim ki leen koy defal di seen mbokk oustaz Mouhamed Saleh Diouf waaye Mor Dramé nekk ci xarala gi ci site Aïnou Mady TV. mu mel ni génnoon nañ ak yéen ci jotaay yu wees ñaari iqra yi nga xamante ne yàlla bu ci nekk am na fa mu ko féetale. iqra bu njëkk bi lil ibaadaat sa diggante ak sa borom, ñaareelu iqra bi lil aadaat mooy sa diggante ak àdduna, waaye ñetteelu iqra bi ñu war a jàng tey nag kooku nag imma li shaqawaat aw li saadaat. iqra bu njëkk bi sa diggante ak sa borom la, ñaareelu iqra bi sa diggante ak say moroom la, sa àdduna, waaye ñetteelu iqra bi nag mbokk yi iqra bu raglu la, ndax duñ la ko waxee fii ci àdduna waaye àllaaxira la moome. ku ay nag wal sa moome la wolof wax. yàlla nee na bi ma ayee ci yow ci àdduna ba nga ximmalikoo rek dama ne la nag jàngal xam ma, kooku sama diggante ak yow la. ma ëlbati ko ne la nag jàngal xam sa àdduna, kooku sa diggante ak say moroom la. waaye tey nag àllaaxira moo moome yàlla nee na nag baatu iqra. iqra bi nag moo gën a diis ci xeetu iqra yi yàlla wax ci alquran yépp muy ci doomu aadama bi, ndax àdduna bi bu fekkee jàngaloo ba xam yàlla te nga ànd ak ku xam yàlla mën ngaa mucc ëllëg. maanaa yow iqra bu njëkk bi yàlla wax defuloo ko, waaye nag yaa ngi déglu boroom xam-xam di ànd ak ñi xam la ñuy def nga di ko roy. bu jàkka ji jotee nga dem julli doonte xamuloo sax dëgg-dëgg julli, mais imam bee ngi ki nga ciy roy, kooku imam bi fu mu dugg ëllëg da nga fay dugg ndax yaa ngi doon roy. da ngay dugg ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax naan kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban la wala takunil xaamis. nekkal boroom xam-xam mooy ki jàng bi xam, wala nga nekk kuy jàng ngir mën a jëfe waaye jéemuloo yootu sax xam-xam pour nekk boroom xam-xam, wala nga nekk kuy déglu, wala nga nekk ku leen sopp lool, dégluwu leen waaye ku leen sopp lool. kon da ngay gis ne étape yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko ci lislaam ngir woyofalal ummam ba nga xamante ne boroom xam-xam yi bu mu wax ne rek ki jàngul iqra bu njëkk bi xamul boroomam safara la jëm, déedéet. kon ki jàngul iqra bu njëkk bi digganteem ak boroomam ci dem daara, mais mu ngi déglu boroom xam-xam wala mu ngi roy ci boroom xam-xam, kooku mën naa mucc ëllëg. kon iqra bu njëkk bi am na plan A am na plan B, loolu laa bëgg a wax. ñaareelu iqra bi it muy jàng ba xam ngir mën a jagal sa àdduna, nit mën na ko ñàkk a def te tedd. ndax boo seetloo sax fii dañuy wax ne fii ci Sénégal milliardaires yi ñu fiy dégg yëpp jànguñu jàngum tubaab bi ci àdduna bi, daanaka njàngum seen diggante seen borom lañ jàng, ëlbatiku ñëw waaye gérer ay mbir yoo xamante ne macha allah mu ngi leen di jural ay teraanga. wala boo ko sax nga jël benn commerçant boo xamante ne moom xamul ci français alif ak amul ci arab alif ak laam, waaye xamul ci français it ABC, waaye gis na ma ngay tedd. loolu li koy waral mooy yooyu dañoo am plan A ak plan B. mooy jànguloo waaye jël nga ko jàng teg ko ci palaasu métier mi, su ko defee yow da ngay tedd moom muy tedd. waaye mbokk yi iqra bii ñu bëgg a jàng si muy iqra bu mujj bi moom nanguwul plan B.
moom plan A kese la nangu mooy yàlla fi muy waxee jàmm bi wa kulla shay'in fassalnaahu tafsiila wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiiba. nga gis ne aaya bi yàlla dafa wax doomu aadama bi ne bépp nit bu dikk yowmal xiyaam alzamnaahu taa'irahu fi unuqi. ndeysaan fii ci àdduna bi da ngay gis décret bu amee wala yu joxe ay médaille nga gis waa ji di wër di ko takkal nit ñi médaille di ko takkal moo xam ci football bi nga sëgg ñu dugal ko. yàlla nee na allah ñoo dañ ko rey ci man àllaaxira ku ci nekk sa téere jëf dafay mel ni picc bu ñëw rek lonkal la ko. yàlla du ci yem na nag iqra jàngal ko sa bopp iqra kitaabak nee na kafa bi nafsika al yawma alayka xasiban. tey yow yaay xisaab sa bopp tey yow yaay xool sa téere fekk ci say jëf ya nga mësoon jëf lépp fekk yàlla namm na ci yow ak texe nga fekk fa ay jëf yu baax ndax yàlla faral na la yu bon yi. bu fekkee nag yàlla namm na ci yow ci coobareem pare laa duma ëllëg keroog lépp loo mosoon def ci lu ñaaw di nga ko gis jamono yi nga ko defee ka nga ko doon defal ak naka nga ko defee lépp yàlla dina ko wan ci sa téere. yàlla nañu yàlla musal ci boobu. yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xamante ne keroog bu ñu janoog seen téere fekk ci lu yiw kese yàlla effacer na leen mboolem li nga xamante ne defoon nañ ko ci naka sudul noonu. ndax yàlla sunu borom mawqif bi maanaam taxawaay bii tolluwaay bii ci àllaaxira tolluwaay la boo xamante ne yënkewulul kenn wax yuwul kenn ne la ëllëg yow bokk nga ci ñuy mucc. loolu moo tax mu jafe. àllaaxira damay faral di wax ne ñi koy jël di ko aj ci kaw nit bu ñu seetloo tuuti ñooñu bu ñu dofu di doppooral nañ. ndax fii ci àdduna bi képp koo xamante ne ma ngay dem nga bëgg a langaamu ci moom da ngay xool ba gis ne ki ngay langaamu mën na la àttan na la. moo xam oto bi nga yëg da nga yëg ne oto bi mën na la yóbbu fas wi da nga yëg ne àttan na la. élection ngeen jëm nga gis ne kii moo ëpp doole nga ne xaaral ma ànd ak moom bu yeggee bu teddee ma tedd. nit ñee ngi jóg di dem fenn ngir jëriñu nga ne xaaral ma ànd ak ñoom. kon fii moom doomu aadama yi moom ku muy àndal daf cay gis ne kii mën na am ndam. mais àllaaxira dafa wuuteeg àdduna moo tax yow mi jël sa àllaaxira aj ko ci kaw nit te jéemuloo góorgóorlu sa diggante sa borom yow yaa ngi ci danger bu mag. ndax ci ki nga ko aj moom xamul fi àllaaxira féete muy benn, xamul ban place la ñuy dajale nit ñi muy ñaar, bés bu ñuy daje it moom xamul ndax yéen ñaar da ngeen bokk sàppe ndax àllaaxira pëccëxoo la. waaw pëccëxoo yàlla ni mu ko waxee dafa ay étape ci àllaaxira yawma yafirul mar'u min axi kooku ab pëccëxoo la mooy ñi dañuy daw jëm fële ñii daw jëm fële. kon yow wóoru la ndax yow yàlla sax dina la booleeg sëriñ bi ngeen bokk benn taxawaay, sëriñ boobu nga aj àllaaxira ci moom. waaye même bu ngeen bokkoon benn taxawaay yàlla moom dafa wax ne àllaaxira ñëpp a fi yem, bokkul ak àdduna ay garaat am na fi, mais àllaaxira garaat balaa am mooy dangaa dugg aljanna yàlla doo ko indi garaat yi. mais taxawaay boobu ñu tuddee taxawaayu àllaaxira mu yawmul xashri foofu moom li yàlla xam doy na. ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marra. borom xam-xam yi nee nañ ku fay ñëw da ngay fandaañu doo sol dàll boppi neen ngay def waaye it yarami neen ngay def. yaa Aïcha jaaxloon na ko ba mu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw góor ak jigéen nu ñu dajee ci benn barab mu ne ko dañ ko dul tal ndax fii it loo fi mën a gis mooy dangaa fekke wér tal moo tax nga sañ a def yenn yi,
mais yàlla bu la ci xañee benn rek yow moom mën ngaa doxal 24 heures yow doo xam li xew tey boo xamoon wala ñu assomé la nga daanu yow xamatuloo li xew ndax dangaa manqué benn mu yëgatuloo waaye ki feebar ba yegg foo xam ne day onk kooku xamut li xew àllaaxira nag yàlla mu ngi bëgg a wax ne la fa nekk moo gën a pur ki feebar bay onk wala ki accidenté ba ñu naan dee nag deewut wala ki xëm wala kiy nelaw àllaaxira moo ko gën a garaaw ba tax na foofu nga gis suñu borom dafa ne iqra yow jaam bi yow yaa jàngal sa bopp sa téere loo fa fekk nag loola nga bayoon yaa koy góobal sa bopp yaa koy garal sa bopp yàlla na fekk ne lu ñu fi góob ci lu baax yàlla danañu ko wan ëllëg waaye lu fi lu ñaaw nag yàlla nañu ko yàlla formatel fii ci àdduna balaa ñu koy fekk ji salaatu wassalaamu ala habibina shafiina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam